dalil ak jamm ci tass info abonel ngir dara baña di la dalena jamm gannaaw suñu ma ki xamantene mo di ci do sama son ko tay gi ki xamantene mo di ci bi dal dina indi watte benen ak ngir mo di lu jëm ci li xamantene mo di notification li xamantene mo di walu mo di ma ko lolé nak ki di papa la ñaan dal dina ci wa addu mom nak lam ci xamantene mo di ni ñom day jëm nañu corriger li xamantene mo di erreur yi xamantene defal nañ ko waye dal ay erreur mom conclusion erreur rek ci lay amat waral mo ni dina ci ñëwaat ci détail yu bëré bëré ci mbir moom nga xamantene moo amal ndax moo di jugement pour nga xamantene moom la génnaat moo di réquisition bu xamantene jamono ji ma nekkaat ci public bi nee na nag lii di jëli kii di Ousmane Sonko jamono ji mënu ko daan ndaxte bala mu am faaw ko li nga xamantene moo di notification mu dem ci nga xamantene moo di procureur gannaaw ba mu dem ci ñi nga xamantene ñoo di service bi nga xamantene moo di police wala gendarmerie ngir ñu dem jëli ko moo di mandat mu xamantene da koy jëli moom di Ousmane Sonko nee na nag loolee rek ñëwaat ci ay leeral laata li nga xamante ne moo di muy ñëw loolu nag laata loolu mu ni ñu feete rek li nga xam moo di tabaski ci jàmm comme ni nga xamante ne noonu la ko Ousmane Sonko doon waxee démb ci guddi.